waaw kon ki dugg si noonu mooy le DG de Irati bi Abdou Karim Thiam waaw talibé señ Abdou Karim waaw kon mu ngi noonu waaw ñoo dend ak madame Gom ci ma bëgg fonk ma faalé ma waaw lu mu xew la man lay woo ndax noweli ñëw na may dee na ma incha allah lépp dana neex waaw tubarkàlla waaw ak ma mën a solo père Noël waaw boo defoon sama ànd ak mama Noël ci wet dëgg neexul bisimilah. Assalamualaikum xam naa dañuy dëgg rek dal di rafetlu vraiment tey organisation bi ndax xam nga sekk ndaanaan su xewlee rek équipe Ira TV li ñu def rek moo ñu war muy ñëw jàppale ko ci bisam bi ndax moom damay wax rek suñu sekk ndaanaan la moo tax depuis que ñu ñëw fi ba léegi aussi vraiment gis nañu taxawaayam ci ñun ñu ànd ak l'équipe Ira TV en commençant par Marème Dieng muy reporter ak madame Thiam Tina Sow vraiment ñoom nga xamante ni sekk mooy seen lépp ñu ñëw fekk fi aussi suñu mbokk ndax sekk nee naa moom sama mbokk la du Ira TV rek moo ñu boole avant Ira TV ñoo bokk direct ñoo bokk lépp muy sama coloré lu jiitu sax ñu xamante ne ñoo bokk maam ñoo bokk mbokk koo xamante ni dara mënu koo dindi kon nag suñu maam Alioune Seck waaw moo yor sama papa di ko ñaan yàlla ko suñu borom bi xare aljana muy suñu papa Samba Thiam donc may doomam vraiment boobaag léegi aussi ñu gis ne mbokk boobu ñu ngi koy gën a renforcer ci li nga xamante ni yàlla boole nañu muy suñu liggéey bi ñuy liggéey mu jëm ci wàllu média bi ñëwee aussi fekk fi sama mbokk mi nga xamante ni gis naa ko gis waaw madame Ngom Far Seck vraiment ñu bokk lépp ndax man ndax ne samay doom yi papa ñu bari tey jaam nañ ci école am kon nag tey bu ma ñëwaatee fekk fi mu nekk retrouvay bu am solo vraiment dama ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di wax rek sekk xam naa li ñuy faral di wax rek anniversaire yi nga def tey muy deuxième édition bi yàlla nañ yàlla jàppale bañ koy teewewaat ay édition yu baree bari yàlla gën a yokk innovation yi di wax nag li buuf ci nag xajul ci cin ndax am na ci ay artistes yoo xamante ni bëggoon nañu def seen i prestation te su ko defee ñu xam li ñu man ndax yaa ngi bokk ci Malika ñoom it ñu nekk ay doomi Malika ñoom it dañuy jàpp ne rek xëy na xel des fois day fàttu ak programme bi nu mu xawee yéex a démarré waaye loolu nekk du ci sa coobare ndax li ñu naan jàpp pexe yàlla mooy dogal xëy na lii la dogaloon waaye nag di leen wax rek nañu comprendre te xam ne am nga yëg ci doomu aadama yëpp ndax foo tarde rek yëg doomu aadama moo la fay bàyyi ba tax na dañ lay ñaan rek yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla yokk la ba nga yëg ko bu déwee ne fii ñu gën koo gën a organiser bu gën a mucc ayib boobaa sax ma dañ ko déplacer même pourquoi pas au niveau de Sorano wala ñu yóbbu ko Grand Théâtre ndax mérité nga loolu sekk ndaanaan di wax nag riigu vraiment moom it ñu ngi koy remercier bu baax a baax muy suñu waajur di suñu lépp nag ndax woyof tax na man nañoo jur mais dafa wàcce boppam di ñu kafal di ñu reewal ndax nee nañu kii lay dégloo ngay ree loolu yàlla daf ci kontaan ndax tamit ree dafa am solo ndax jàmm ci la lépp xaj kon yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi muy chrétien musulman ak kummanti doon rek ñoo bokk suñu Sénégal liñ ci ñaan rek mooy yàlla def fi jàmm yokk fi lépp loo xamante ne rek bëgg nañ ko ci lu baax di wax nag élection yi nga xamante ni ci lañ jëm di wax ne ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ndax gis nañ fi aussi ñoo xamante ni ay hommes politiques lañu parce que les politiques ñooy dem ba yéegal baatu askan bi fa nga xamante ni mooy seen i métit ak seen i jafe-jafe kon nag ñoom buñ teewee aussi dañ leen di déglu jox leen li nga xamante ni mooy seen ax ak seen yelleef ñoom it ñu leen di jox seenuy doléance ñu koy àgg fa mu war a àggee ba situation bi nga xamante ni moom la askan bi dund ci métti-métti bu saafarawu kon nag sekk ñu ngi lay remercier waat bu baax a baax ndax li ñu fi dajale tey crème la boo xamante ni vraiment képp fi jël kàddu rek li ñu lay wax mooy sa taxawaay rafet na ci gox bi kon nag yàlla na la yàlla defal jàmm ndax li nga boole tey ci mbooloo mu tàmbali ko ci bismillahi rahmani rahim àggal alhamdulilahi rabbil alamin dara ñaawul kon nag lépp sa xol la yàlla fay ndax ma doon ko koo organiser am nu mu fiy demee mais tey yàlla def na ci ndox mu sedd ba ñëpp dem nañ ci jàmm kon ñi nga xamante ñi ngi dox di dem yàlla na leen suñu borom bi sàmm bañ àgg fan jëm ñu koy teewaat ay déwén ñu bëree bëri sekk kontaan naa trop nag si sa taxawaay jërëjëf tàcc na ma defee Ira TV Abdou Karim talibé señ Abdou Karim